salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feewu fi ak màggal oblige Touffé lañ leen indil ànd ak suñuy produit Reen Herbes et Épices am nañ suñu pomme de terre suñu soble dañuy ñëw xolli ko ba mu set waaye mes amours nag le temps may xollee ko daggate soble beeg yooyu waa màggal gi yan plat moo fa gën a dox dégg naa Touffé moom caaxaanee wuñu ko ci màggal gi samay enquête daal laa mën ñu wax ma loolu ay ca mënul ñàkk sama digganteeg yéen nag bu ñu xoolee suñu pomme de terre ak suñu soble ba pare ñu daal di koy gebet waaw gebet bu mu sew ñu laal tuuti poivron na la teg tuuti laurier daal di jël suñu ndawal raxas ba mu set sànni ci mariner bu njëkk ba lañ koy def sama ñoom yaay nii lañ daa toggee Touffé am nañ suñu ay Reen Herbes et Épices jëlal seen pak màggal a ngi noonu waaw yii 5 épices lañ leen di jaay à 6 000 francs seulement bu waxtaan bi neex ba ngeen fàtte ni seen ay produits Reen Herbes et Épices disponible na Auchan exclusif ak EDK ba waaye jël leen suñuy texture épices xool leen lii rek jël leen dama leen koy wan jëlal waaw te épices yi nag lu mu rafet noonu la ko amee goût c'est des épices naturelles ay ail la ñu jël ay romarin xam nga suñu ay ferñeent yu baax daal di ko leen koy walal ba mu nooy defal leen ko ci ay paquet bien étiqueté di leen ko jaay bu loolu weesoo nag ñu daal di ciy def moutarde laal tuuti vinaigre laal tuuti xorom daal di koy mariner ba mu saf sàpp bu njëkk nii la mère yi daa toggee Touffé bu ñu boolee soble seeg ndawal bi mariner ko danga koy teg nee bàyyi ndawal bi dugg marinade bi dugg ndawal bi ba c'est pas possible comme ni ngeen koy gisee noonu voilà soble si itam day saf sàpp voilà ñu daal di jël teg nee daal di ñëw suñu soble yi suñu pomme de terre yi ñu daggate woon ñu daal di koy saaf ci dëwlin bi voilà boo saafee ba mu dooree nga seppi teg nee daal di wàññi suñu dëwlin waaw gis nga bu ñu wàññee ba pare daal di jël suñu ndawal nag russi ko ci dëwlin bi voilà genre sax du sax russi waaye da nga ko ci rek def ndax yàpp bi day ñëw automatiquement génne ndoxam gis nga comme continuer nag di togg ci nii nag da ngay bàyyi ndawal bi mijoter ba ñor xom gis ngeen ko noonu nga laal mu topp la nga soog a jël sa soble nag daal di ko cay sotti moom kay marinade bi lépp ngay def ca début ba rek foofu songali jëlal nga yëngal de temps en temps mënul ñàkk da ngay bàyyi nag soble bi ñor te seetlu ngeen ni bi ma ciy def soble bi boobu ndox bi jeexul doo xaar ba ndox bi jeex da nga ko ciy def pendant que mu am ndox mu di ko togg waaye jël leen suñuy Reen Herbes et Épices woote leen ci numéro yi mi ngi noonu affiché waaw ngeen jël seen pak màggal mënul ñàkk suñu digganteeg yéen ba tey ñi ngi topp suñu recette wàññi suñu gaz muy topp ñuy dem di ñëw di yëngal jël pomme de terre yi diigal ko ca mu naan tuuti ci ndox mi ñu testé waat ndawal bi suñu ndawal nee na lobe mënul ñàkk suñu digganteeg yéen de ñu yàkkal leen ko bu ñu leen ko yàkkalee ba pare won leen suñu ndawal na mu tendre wow jëlal lii duñ ca yem de dañoo tàngal mburu ba mu croustillant ma ñëw commencé di capp di teen bëgg naa nag ngeen wax ma yan recette moo gën a dox ci màggal bi yan ngeen di gën a taamu ci màggal bi murit yi waaw ma di leen souhaiter nag bon màggal à toutes et à tous Reen Herbes et Épices mi ngi leen di souhaiter màggalu jàmm ngeen dem ak jàmm ñëw ak jàmm yàlla teg ñépp ci jàmm ay ca bu leen fàtte seen pak c'est très important